ñu ngi invité ñëpp jërëjëf sëñ Mbacke ngay sant bu baax ci li nga xam ne jàll na ñu ak ni ko waxee Cheikh Abdou Ahad ñi nga xam ne moom lañ jagleeloon bisu alxuraan bi nga xam ne bis bi ñu ko waxee rek chaque année danañ xool benn kilifa ñu jagleel ko bis bi ren nag ñu tànnoon suñu Abdou Lahad Mbacké moom Serigne Touba nekkoon ñetteelu xalifa di ko sëñ bi waxee rek bis bi tudd nañ ko ñu bari wax ci tàmbali ba bi ko tàmbali ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam 2005 Serigne Touba Xaadimu Rasuul ay kilifa yu bari ñetteelu at mi naa ci lañ jëloon si Abdoulaye Thiaw Laye jël nañ si Abdoulaye Sy Dabakh jël nañ sa Ibrahima Niass ku ci nekk ci ñoom bind nañ sa benn nub sa ci sa siira maanaam dara loo xam ne doon ci bëriwul ñu xool sax dund li gën a am solo ñu bind ko jàngal ko dongo yi ñu xam kan mooy jëm jooju ndax loolu dafa am solo xale yi ñu xam suñ mag ñi ndax dana tax ñu xam fu ñuy teg seen jàng au lieu ñu leen di jàngal rek magi naar yi ni ñu ko xamee ci siira waaye ñu ci boole nag suñu mag ñi ndax ñoom it defe naa ne li ñu indi ci islam sax moo ëpp solo sax ñeneen lañ indi waaye lépp ko nit doom boo ko xam li kenn doo ko xam kon xam le bii rek moo ci am solo moo tax saa bu nekk ñu amoon kii boobu chaque année ñu jël benn kilifa tudde ko bis bi waaye kilifa gi ñu jàngalee mooy kan fa mu gënee àdduna ñu jàng alxuraan fan la jàng xam-xam lan la def ci àdduna loolu lépp ñu jàngal ko xale yi ñu xam ko ndax loolu tam bu ñu ko jàngalee doon ne ñii dañ ko tontu rek waaye ñëpp jàng loolu dañ bàyyi ci xel bu baax kon ren ñu jëloon Cheikh Abdou Lahad Mbacké nag kenn la ci yoonu murid ñëpp rek ba xam ne defe naa bu ñu teewloo xale yi bu baax danañ xam ne Cheikh Abdou Lahad moom kenn la lenn am yombul kon ñu tàmbalee ci soxna Say Mbacké ñu laaj ko soxna Say mata wulida Cheikh Abdou Lahad Mbacké Cheikh Abdou Lahad Mbacké kañ la gënee àdduna wulida Cheikh Abdou Lahad Mbacké sanata 1914 Cheikh Abdou Lahad Mbacké mi ngi gën a àdduna 1914. jërëjëf soxna Say kon 1914 la gën a àdduna loolu leer na kon am na fu mu gën a àdduna ay na wulida Cheikh Abdou Lahad Mbacké Cheikh Abdou Lahad Mbacké fan la gën a àdduna. wulida yawmal isnayni fii Diourbel mi ngi gën a àdduna ci bisub altine ci Diourbel. waaw kon tam ñu xam kuy waajuram mu jigéen ndax waajuram mu góor mu xam nañ ko muy Sëriñ Tuubaa mas mu waajuratu ko kam na waajuram mu jigéen maanaam waajuram mu jigéen nu mu tudd waajuratu soxna Mariama Jaxate waajuram mu jigéen mi ngi tudd soxna Mariama Jaxate. masha Allah sukran waaw léegi moom Cheikh Abdou Lahad Mbacké ndax moom dong la waajuram am wala am na ko mbokkal ku góor xel la wa aqun sax yëppam ndax moom am na ko mbokkal ku góor moom Cheikh Abdou Lahad naam axu saxiix mooy Serigne Sohaybu Mbacké waaw moom mooy la bokkal Serigne Sohaybu Mbacké. Serigne Sohaybu Mbacké la bokkal waajur wala la bokkal ndey ak baay. waaw. waaw macha allah su ko doon soxna Say. macha allah kon waaw ñu Aminata Diaw mu leeral ñu moom tam ci lenn ci dundu Cheikh Abdou Lahad Mbacké rek moom day ko dañu ko ne ba tey léegi xam nañ Cheikh Abdou Lahad fan la gane àdduna xam ne waajuram bu jigéen am na ko mbokkal ndey ak baay kon léegi dañuy laaj moom fan la jàngi ay na taxallama Alxuraan Cheikh Abdou Lahad Mbacké Cheikh Abdou Lahad Mbacké fan la jàng Alxuraan Aminata Diaw maa la ma Alxuraan kan moo ko jàng Alxuraan allamahu Serigne Hassan Jaxate wakata Musaf ala yadi sarifat Aminata loolu ñaar la istami jayida ngeen taxallama Alxuraan fan la jàng Alxuraan allamahu ala taxallama fi madadi xaalihi fi Serigne Abdou Jaxate Alxuraan la laaj nu xam Alxuraan moo nekk si suuf ay na taxallama Alxuraan fan la jàng Alxuraan allamahu Serigne allama ala yadi sarifat taxallama fi madadi xaalihi Serigne Abdou Jaxate mi ngi jàng Alxuraan ci daara yaayam Serigne Abdou Jaxate man xallamahu kan moo ko jàngal allamahu Serigne Hassan Jaxate wakata Musaf ala yadi sarifat mi ngi jàngee Alxuraan Serigne Hassan Jaxate moo ko jàngal ba mu benn kaam ci loxoom bu tedd boobu. waaw kon ku
daara si Assane Jaxate la jàngale si Assane Jaxate moo ko jàngal ndax mën nga jàng ci daara nit te kooku du la jàngal waaye moom ci daara gi la jàngale waaye si Assane Jaxate moo ko jàngal bind na kaamil ci loxoom bu tëdd man Salla Moussa boobu kan la jébbal kaamil la mu seet boobu Salla Moussa Laahi Kabir Serigne Modou Moustapha Mbacke fii ci Ndour kaamil boobu mu ngi ko jébbal magam Serigne Modou Moustapha Mbacke ci Ndour. waaw léegi xam nañ ne moom Cheikh Abdoulaye Mbacke boo la jàngal alxuraan fan lay xam-xam itam boo jàng alxuraan ba noppi dañ jàng xam-xam ay na taxal la ma xin fan la jàng xam-xam ta'lamu ayati Serifat Serigne Mokhtar Dieng Gouyaar wa Serigne Habibou Mbacke imam ci Touba mi ngi jàngee xam-xam Serigne Mokhtar Dieng Gouyaar ak Serigne Habibou Mbacke imam ci Touba. waaw sukkuraan kon Aminata Diaw wax nañu si la fu mu jàng alxuraan ak fu mu jàng xam-xam jërëjëf sukkuraan waaw léegi ñoom la jàng na alxuraan jàng na xam-xam ñu laaj Seynabou Diaw Seynabou Diaw bu mu jàngee alxuraan xam-xam ba noppi dafa war dem tarbiya ndax ko jàngee ba noppi da ngay defar sa xol defar maanaam defar sa jikko kon Seynabou Diaw ala yadi man tarabba kan moo ko yar moom Cheikh Abdoulaye Mbacke tarabba ala yadi axi Sëriñ Mouhamadou Moustapha Mbacke fii sanati 1932 ba caatu 1945 Sëriñ Modou Moustapha Mbacke moo ko yar di tàmbulee caatu 1932 ba caatu 1945. macha allah kon ginnaaw bu mu yaroo ci diggante boobu defe naa loolu boo ko xayma day nekk fukki at ak ñett nag yëpp jàngoo alxuraan jàngoo xam-xam tarbiya ngay def loolu lañ xam mooy tax nga mën a jikko yu baax yoo xam ne bu ëllëgee da nga mën a nekk njiit ci kanam askan wi kon ginnaaw bu mu defee loolu ba noppi war naa sañ ci ay dëkk ñu ber ko mu yor daara kon maa ngi yor léegi anta bii di Serigne Moussa lan mooy dëkk yi nga xam ne sos na ko ci ndigalu magam Serigne Moussa alxuraanul lati ansa bi ni Serigne Modou Moustapha Mbacke iya ñoom ñooy Daaru Rahmani Kadi Balluji Ngelongal Daaru Salaam Bukki Barga Daaru Salaam Bukki Barga kon loolu mooy dëkk yi nga xam ne sos na ko muy ñeenti dëkk yoo xam ne ginnaaw bu mu yaroo ginnaaw bu mu jàngee xam-xam ak alxuraan ba noppi ba bañ tarbiya ko toll ci fukki at ak ñett sanc na ñeenti dëkk bu nekk daara la fa def jàngal alxuraan di yar comme jaarale fas yéene jaarale demande la ñu ko jaarale woon waaw léegi nag sanc na ay dëkk noppi na léegi kon lan moo des muy dafa war a nekk nag kilifa suñu borom da ko def nag kilifa ci kanam mbooloo kon mata tawalla xilaafa kañ la toog xilaafa gi moom chef la tawallal xilaafati fii sanati 1968 mi ngi toog ci xilaafa gi ci atum 1968. macha allah Seynabou Diaw sukkuran kon chef la toog na ci xilaafa gi léegi nag boo toogee ci xilaafa gi da nga war a réaliser am ay liggéey yoo def kon ñu woo soxna Mariama Diaw mu wax ñu chef la yan liggéey la def ci xilaafa gi. waaw léegi chef la toog na ci xilaafa gi loolu ñu Seynabou Diaw wax kon bu ñu toogee ci xilaafa gi lan la def lan la liggéey ci xilaafa gi kon soxna Mariama Diaw maa hiya injaazaatuhu fi xilaafati radiyallaahu anhu moom lan la def ci ay liggéey ci diir bu ñu toogee ci xilaafa gi. injaazaatuhu kasiratun li mu def ci xilaafa gi bari na minha bokk na si insaa u baldatu Tuuba Belal sos gu mu sos dëkku Tuuba Belal Mbaraan Jeng xurba Misra Mbaraan Jeng ci wetu Misra maktabatu Seexul Xadim daare kaamil tajdiidu suufi wokas yeesal marché wokas fii sanati 1977 jaatu 1977 fa insa u manaziru Seexul Xadim fii Sénégal sos ay kër Sëriñ Tuuba ci Sénégal jamo wasa yaa Seexul Xadim wal xasaayidi wal musaahixul muxalliyatu dajale dénkaane Seexul Xadim yi ak xasaayidi ak kaami yu ñu bind ci réew mi jaamiatu Cheikh Abdoul Ahad allazi jaddadahu Cheikh Mouhamadul Muntaxa
université Cheikh Abdoul Ahad bi nga xam ne Cheikh Mouhamadul Muntaxa moom lay yeesal i'laanu tawsi'ul masjidil kabir fi sanati 1982 summa tadsinuhu fi sanati 1988 woote yaatal jumaay Touba caatu 1982 muy nigro ko caatu 1988 fathu markazu sutatu fi sanati 1985 ubbi gendarmerie caatu 1985 al Mustafa fi Ndamaat fi sanati 1985 ubbi hôpital Ndamaat caatu 1985 al markazu baridu fi sanati 1986 ubbi poste lettre bi caatu 1986. macha allah soxna Mariama Diaw defe naa li nga leen fii yëpp macha allah bari na waaye réalisation yi dafa des yoo xamante ni nii ginnaaw bu mu defee loolu ba noppi markatul Iksala ci ban at la ko dem muy maanaam poste bi muy Sonatel bi la ko def. bana 12 aba markatul Iksala muy Sonatel bi ban at la ko def. 1988. 1988. waaw kon Sonatel bi mu ngi ko def ci 1988 waaw ginnaaw loolu maanaam ginnaaw bu defee loolu ba noppi defe naa am na ay forage yu mu def ñaata forage la taxawal moom seen plan. bana 12 abadan urtuwasiyatu fi sana urtuwasiyatu. ban ak ban la mis la lu mel ni. Baye Lahat. Bandat. Aynu Rahman. Aynu Rahmati. Ñanka. Njuga Kebe. Ndamaatu. Njuga Kebe Ndamaatu wa. Touba Belal. Guy Mbaam. Daaru. léegi suñu mën a def ñu liggéey tamit dafay gerte yoo xam ñu àggale kii bi Mokhtar moom daa gàtt waaye am na dégg nga kon ñu àggale laaj ci yu si laaj bi bu ko defee ñu julli ndax comme ni ñu ko baax a waxee rek Mokhtar bi moom daa gàtt waaye nag doon ñu leen rek da ngay nopp rek daal di xam am nga juróom benn minute ngir maanaam nga xaw ma fay wala kon Mamour Lo ginnaaw bu ñu Mariama Diaw limalee ngeen jaasaat Cheikh Abdoul Ahad Mbacké yi nga xam te ni Cheikh Abdoul Ahad Mbacké wax nañu li nga xam def na ko ci dëkk bi kon Mamour Lo danañ laaj li nga xamante ni mooy Cheikh Abdoul Ahad def na lu mu def ci Mariama doon lim insa mu tam ne def fii maanaam li nga xamante ni mooy commune rurale bi kañ la ko taxawal moom bokk na ci bismillah. incha allah mu tamit refi sos communauté. incha allah mu tamit refi sos communauté rurale farro asri tadhini jël ab dogal jëre si tuux wa surul hamri ak naan sangara wa jami man hiyaar fii Touba wa ma jaawara fi sanati 1980 am mboolem ñu tere ci Touba ak l'école fi sanati 1980. waaw kon ginnaaw loolu suñu plan ñu fekk ko dara ba noppi li ñu teg mooy lépp loo xam ne tux la wala lépp luy mandat lu nekk mu tere ko ci Touba ak mboolem li wër Touba ci 1980 loolu bu koy def ndax da ko def ci dogal boppam rek wala da ngay diisoo ak ay maanaam war nga seen tuwaay yi mbokkal dëkk bi man hum am naaw say xadim allati waqamu atamako ñan ñooy doomi Serigne Touba yi nga xamante ni ñoo signé loolu dogal ba mu jëloon. xaama bi toofi jami ab naaw say xadim arbaati hum ñoom ñooy Serigne Saliou Serigne Abdou Khadir Serigne Souhaïbou Serigne Mouhamadoul Mourtada
waaw kon bi muy jël dogal boobu dafa mel ne kon ñeent ñooñu ñoo fi nekk ku ci nekk ci ñoom waxtaan na ci ak ñoom ñu bokk signé ko daal muy suñu Saliou suñu Baxaadir suñu soye bu suñu Motula ñu jël dogal ci ne Touba ak li ko war kenn dut fi naan sàngara kenn dut fi bokk lépp luy màndal lépp dañ ko fi tere ak lépp loo xam ne daal lu ñuy tere la islam da koy tere nañ ko Touba ñu signé ko daa koy jébbal maanaam nguur yi fi nekkoon ñu xam ne loolu ab dogal la boo xam ne ni bu dokk la mën a ci Touba waaw kon Cheikh Abdoulaye maa ngi sifaatu la ci kaana yim tasu biha man ma mel yi na ko ràññee woon kaan radiyallahu taala anhu yàlla na ko yàlla gërëm maarufan bi sidixi ku ñu xam la woon ci dëggu wa sondu ak dadd àddina wal xibaadatu ak jaamu yàlla wal iraadatu ak nameem mu bëgg def ko wa xubbu Seex Xaadim ak bëgg borom Tuuba wa tawaadimu ak dorotlu wa tasjihu muridin ala kasbi xalaali wal firaar min fasaadi ak di soññ muridi ñu fàggu di lew ak motandi ko ak yàq. waaw loolu ay melo yu am solo la yoo xam ne xamoon nañ ko ci moom muy ay melo yoo xamante ni ràññewoon nañ ko ci moom muy dëgg ku ne xam ne moom ku dëgg la woon boo mu tànnaaw lu dëgg rek boo mu tànn ci saa la yoo xam ne la lii nga wax ko wérul nangu doon ko jaaxal dëddu àdduna jaamu yàlla ak nekk koo xam ne comme iraada la koo xam ne lu mu bëgg a def rek day doog def ko bëggoon Sëñ Tuubaa loolu nag ba ñëpp ci moom daa nekkoon tam ko daan toroxlu daan soññu murid yi itam ci ñuy fàggul lew ak di bañ di yàq loolu bokkoon na ci ñi nga xam ne maa xamoon nañ kon loolu comme mooy seen kon ñu jeexale rek seen bilaat maanaam moom kañ la génne àdduna ak maanaam lan mooy kii loolu ñu laaj ko suñu génne bismillah si génne nga waxul leer waaw kon ginnaaw bu ñu xamee seen bilan fi mu jaar fii dañ jàngee alxuraan jàng xam-xam tarbiya wu sanc ay dëkk ak ay toog xilaafa gi am yu bari yu mu def loo xam ne lim nañ fi yu bari loo xam ne moom jaar soo def moom nga jëfe kon moom moo waxoon ne adduna moom daf fi daw rëdd moom seen bilan moo ko waxoon daf fi daw rëdd boo léegi ñoo xam ne du yàgg fi kon moom rëdd na fi aw rëdd léegi nag dem mënut a ñàkk ndax Serigne Touba mi waajuroon dafa dem kon moom dem na kañ la dem kon ñu laaj loolu dañuy laaj moom si ngeen mata istahaqa Cheikh Abdoulaye Mbacke gën a fexe ànda Cheikh Abdoulaye Mbacke kañ la dellu ci boromam kañ la wàcc liggéey iltaha bi rafiin ala Cheikh Abdoulaye Mbacke iltaha bi rafiin ala yow ma liseni yoon yow 19 yoon yow 1989 mi ngi wàcce liggéey bi su àttina fukki fan ak juróom 19 ñeent ak juróom fukki fan juróom fukki fan ak juróom fukki fan ak juróom ñeent ci ñeent ci weeru juillet 1989 waaw fi mu laaj mu ngi wàcc liggéey bisu altine fan ak juróom-ñeent ci weeru juillet 1989 ay na wóoree gis man mu attaqué la fan la ñu dañ ci yaram moom wala boobu wóoree Jusmaanu Sarif fii maktabati Seex Xaadim lasi ba naaw sanata 1977 si Abdoulaye Mbacke ñoo ngi denc daari kaamil ñi nga xam ne ñoo ko tabax ci atum 1977 waaw loolu am na solo kon daari kaamil bi ñu tabaxoon ci 1977 lañ ko denc loolu kon ab liggéeyam ci këru alxuraan waaw moom Cheikh Abdoulaye Mbacke kam kaana umruhu al mubarak dundam bu bàggee boobu ñaata at la tuwaffiya radiyallahu anhu wa umruhu sanata 75 ans mi ngi wàccee liggéey mi am 75 ans sana yal na ko yàlla gërëm waaw kon Cheikh Abdoulaye Mbacke nee na bi wàcc liggéey mi ngi am juróom-ñaar fukki at ak juróom 75 ans kon ci la wàcc liggéey ci naa ne juróom-ñaar fukki at ak juróom ak li mu def lépp kon moom macha allah suñu dundoon bu barkeel la moo tax mu ne dundoon bu barkeel boobu kon jërë ngeen jëf kon loolu mooy Cheikh Abdoulaye Mbacke yaakaar naa ne moom ni ñu ko waxee ku mel ne moom bu yombut kon nag ñuy sant bu baax nag Serigne Sam mi nga xam ne moo préparé ñu sol yi ci nga xamante ni daanaka chaque année dañ fiy jàng ci fiqh ak tawhid ak siira lépp moo koy préparé ñu ci daara ji kon moom dañu koy sant bu baax waaw moom itam waaw kon moom itam ñu ko sant Sam bu baax mu dem ci préparation bi mu def ci nusa si blaat bi xamante ni chaque année loolu moom mooy taxawaayam ci daara ji lépp loo xam ne ni nga ko jàngale ci fiqh wala tawhid wala siira
fiqi tawhid siira ak lépp lu mën doon ci côté boobu moo koy préparé jox ndax daara ji chaque année am na benn muxaarar am boo xam ne dañ koy jàng chaque année dañu jël dara ci fiq di jël tawhid jël dara ci siira Yonent bi sallallahu alayhi wasallam am na ci dana jàll waaye njël siira ci suñu mag ñu baax ñi itam suñu ko kon ñi seen laal lañ jëloon kon ñu sant ba leen gërëm waaleykum salaam wa rahmatullah. boo ko defee ko ñu sàppale ay julli bu ñu jullee ba noppi rek daañu mën a kii liggéey bi. tudd yàlla bu kaay bi fal yaxul na wax bismillahi maa ngi tudd yàlla fi awali ci tàmbali bi wa aaxiri ak si mujj bi. loolu lépp ay njàng la yoo xamante ni dafay am solo jox ay xel daara ji dañuy jàngal xale yi lépp dañuy jàngal lépp pour maanaam man di maag di yaru islam mooy maanaam lépp lu nekk rek ñu xam islam lu ci wax ñu koy def loolu moo waral ñuy jàngal lii yëpp kon ki ci topp mooy Mariam Diaw Mariam Diaw moo ci topp kon Mariam Diaw itam ba tey lim ñuy jàngal mooy loolu lépp dafa bokk ci li ñu jàngal ci xale yi kon Mariam Diaw li ñuy laaj mooy sooy dugg ci wàll mooy def. su may dugg si wanag damay jiital sama tànk càmmañ ma bismillah allahumma inni a'udhu bika minal khubuthi wal khaba'ith bismillah. kon soo génn ci wanag mooy def. su may génn si wanag damay jiital sama tànk ndeyjoor ma bismillah alhamdulillahi lazi azaba andirasa wala faari daa dem jàpp. waaw yooyu dafa am solo maanaam yow boo dugg ci wanag mu yëndu saa soxna boo xoolee ne yàlla mën nga musal ma ci jinne yu góor ay jigéen ñi jinne yi dañuy faral di ci wanag yi moo tax ñu lii bu ngeen ci wanag ci def ko ngir jinne bañ ñu faral di jëfee ci wanag bi booy génn ci wanag dem nga wax loolu alhamdulilah sax na yàlla ci lim la jàmmal ci yóbbu ci wanag yi ci génn maam loolu di nga ko ndax da ngay dugg ci wanag yi da ngaa amoon jafe-jafe ci loo xam ne bu génn sa biir bi doo am jàmm nga dugg nag yàlla dimbali la loolu génn ba nga am jàmm moo tax yéen bi ne nga sant yàlla ci loolu daal dem jàpp ki nga xam ne daal dem jàpp dégg nga li mu wax daal dem jàpp kon gis nañ ne kon boo génn ci wanag daa war a dem jàpp ndax boo génn ci wanag daa tax amatu am jàpp bu doon moo amoo jàpp daa war a dem jàpp loolu wax solo la ñu bàyyi xel waaw comme ni jeexalee jigéen ñi ci Mariama Diaw mu jàngal ñu nan la ñuy sangoo janaaba ndax ñu bari xamuñ loolu lépp dañ koy def ndax gone ñoom ñi nga xam ne xaw nañoo am fukki at ak doog ñoom janaaba dañ koy xam ndax toll nañ ci maanaam war koo xam boo defee itam ñeneen ñi nga xam ne xamuñ ko ñu xam ñu sangoo janaaba ndax ñu bari xamuñ ko dañuy la xëppoo ndox rek daal jëm loolu lépp dañu bàyyi ci xel baax a baax kon ma leer la ma leeral ñu naka la ñu sangoo janaaba. xuslul janaba kayfa naatasilul janaba naka la ñuy sangoo janaba tansilul yadayni salaasa marratin ngay raxas sa loxo ñetti yoon tansilul aza nga raxas li la tax ci sobe tansilul zakari wa tanwir usul nga raxas genn wàllu sobe ànd ak yéene sangu tatawadda u maratan jàpp benn tuxallilu sanle raxsi mu bata di amin mu axara raxsi raxas sa karaw bopp tàmbalee ci dox ba ci jëbi tansilul jihaati yum na ila rukbatayni raxas sa wetu càmmoñ sa wetu ndeyjoor ba ci bati womi tansilul jihaati yusra ila rukbatayni raxas sa wetu càmmoñ ba ci bati womi tansilul mi rukbatayni ilal kambayni raxas li tàmbalee ci wóomi ba ci dijoor bi tansilul jihaati yusra min rukbatayni ilal ka'bayni nga raxas sa wetu càmmoñ tàmbalee ci wóomi ba ci dijoor bi tansilul zahari raxas sa gannaaw tansilul batni raxas sa biir tansilul sadni raxas sa dënn. macha allah kon noonu la mat na loolu mooy moo la ñu sangu janaaba kon
loolu solo la ñu bàyyi xel bu baax xam kon ni ko waxee ñu jàng ko moom te dañ ko jàngale ndax boo àndee sobe moom parce que defoo luy tax sobe bi dañ léegi sangu nga def waaye da ngaa sangu rek set waaye da ngaa sangu ak saabu set bi waaye sobe sa ma nga fa dafa am nu ñuy jàppee dafa am nu ñuy sangoo kon loolu am solo la ñu bàyyi ko ba xam ko waaw kon bàyyi moom Mbàkke moom dañuy xamal lenn ci li nga xam ne ñu ko jàngal ci daara ji waaye duñu bàyyi ci xel bu baax muy maanaam teggin lekk dafa am ay teggin naan daa am ay teggin kon bàyyi moom dañuy xamal lan mooy teggin lekk kon bàyyi moom lan mooy teggin lekk. tegginu lekk damay lekk damay rax sama ñaari loxo ba mu set sukk sama ñaari bati oom wax bismillah tibb lu yem sàqam ba mokk moo doog tibaat duma tibb kanam jàmbur duma dagg kanam jàmbur duma tuur duma wax damay metti sama biir solu ngelaw duma lekkee ba noppi duma mat sama loxo ba mu set doog a raxasu. loolu la mooy teggin lekk su ko leer moom am solo la ñu xam ko muy maanaam booy lekk da ngaa war a raxas ñaari loxo ba mu set loo wax bismillah surtout tibbul yam loo xam ne mën nga ko sàq waaye doo mel ne nag ndaw ko ndaa buy kii rek tibb sa gémmiñ ba mu fees ana ndaw ko ndaa fi nekkoon tibb sa gémmiñ ba mu fees boo ko defee mën la indi jafe-jafe kon nga tibbul yam sàq ba mu mokk tam nga bañ a warax ndekk ndaa yi dañuy tibb leen warax daal tibbaat boo defee soo baax loolu day indi jafe-jafe ci sa wér-gu-yaram sàq ba mu mokk nga doo tibbaat dégg nga mu ne du ma dagg kanamu jàmbur du ma tibb kanamu jàmbur parce que lekk jël dem ci kanamu jàmbur di fa daggi wala nga tibb ci kanamu jàmbur loolu lépp bokkul ci déggeen lekk boo defee itam nga bañ a wax ndax soo dee wax sa gémmiñ day sol ngelaw day am air boo dee lekk di wax sa gémmiñ day sol air boo defee loolu lépp itam muy nekk bokku ci teggeen lekk dégg nga mun itam su ma lekkee ba noppi damay mat sama loxo ba mu set ma door raxas benn kilifa waxoon nañu ne maanaam diw la ñuy raxas waaye ñam kenn du ko raxas maanaam muy diw la ñuy raxas ci loxo waaye ñam kenn du ko lekk muy raxas muy boo lekkee boo tuuree da nga ko war a for lekk ko soo ko tibaat li ngay am raxasu kenn waru caa fekk ceeb ab ceeb wër dem ci am raxasu diw moo fa war dem kon loolu lépp muy nekk bokk ci teggin lekk waaw naka noonu tam teggin naan jàngal nañ leen ko kon waxtu bi dafa xat waaye ñu fàttali leen ko rek muy maanaam nga tànqal yam la mën a naan toog wax bismillah di naan di bañ a gaawatu di naan ndànk taxaw naan ba màndi soog a dem te booy naan li ngay naan war tuuru waru naan muy tuuru loolu lépp itam mooy teggin naan kon loolu lépp ñu xam ne jàngal lañ ko xale ci daara ji xale jàngal nañ lépp mën naa mu ngi mu jàngal lépp waaye lépp lu mën doon rek ci doxin weeg wax yi nag ñu ne ko jàngal kon léegi li ñuy dénk waajur yi mooy bu ñu ñëwee seen kër yi ñu bàyyi xel ci loolu bokk na ci lii tax ñuy arrêté message bi ñoom suñu jotee ñu xam ne xale yi jàngal na leen lool kon ñoom ñu bàyyi xel ci loolu di ci jàpp ndax xale kat da nga koy jàngal dara waaye moom xamu dara da nga ko soññi rek da ci jàpp ba mu am xelu mën koo jëfandikoo bu ko defee loolu ñu bàyyi ci xel bu baax waaw kon ñu ngi sant bu baax di gërëm waaw jërëjëf Serigne Mamoud comme nu mu ko waxee rek am na solo ndax daara ji moom damay wax rek ni yemul si jàngale Alxuraan dongo dañuy jàngale Alxuraan wàññi lépp loo xamante ni muy fiq ak tawxiid ak teggin tamit lañ koy jàngale ndax boo xoolee fu nu ubbee mooy tawxiid lañ ubbee ba pare ñaa si teg Alxuraan ñu daa si teg fiq ba Sëriñ Tuubaa daa waxoon ne fiq ak tawxiid ay mbokk lanu kenn mënut a dem bàyyi moroomam moo tax daara ji yooyu yëpp da nga ko fi jàngale ndax sànq tamit waxoon naa fi ni ab teggin moom mënut a ñàkk si doomu aadama la sëñ bi waxoon ni teggin mënut a ñàkk si doomu aadama da ngay juddu sa ñaari waajur def ko si yow bu ko sa ñaari waajur def si yow ñu yóbbule si daara yar la bu la daara yarul nag bi àdduna mu daal la yar bu la àdduna yarul bàmmeel daal la yar waaye suñu borom moom kenn du fa dem lu yóbbu ñàkk yar moo tax Serigne Fall dem wax ni suñu baay Cerno danoo jàngal banni ar yar na banni nër ba Serigne Touba nag ñëpp xam nañ ko si jàngale ak yar moo tax
lii xamante ni jàllal nañ ko fi muy wàllu sëriñ doomam ji xamante ni moom la ñu jagleeloon bis bi muy sëriñ Abdou Lahad comme ni ko si sëñ bi junjee léegi daara ji li jàppale sëñ bi si liggéey bi muy soxna Mati ak soxna Awa kon nag li leen ñaanal mbooleem loo xamante ni bëgg nañ ko suñu borom defal leen ko ci barke Cheikhul Khadim ndaxte damay wax ni moom ab dongo moom képp koo xamante ni mu nga dégg dong rek xamal ne yow suñu borom defal na la loo xamante ni ñu bari bëgg nañ ko waaye mënoon ko am ndax dongo moom daanaka moom daa naqaree dëkkal loolu ndax moom da nga defar mu yàq kon nag képp ku suñu borom jagleel boo yore ay dongo moom da laa war a sant rek te ñaanal leen ñu leen di ñaanal lépp loo xamante bëgg ngeen ko suñu borom defal leen ko ci barke Cheikhul Khadim asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa taala wa barakaatu. auzu billahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim ñoo ngi sant yàlla di julli ci yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam di ñaan yàlla sama borom bi tabaraka wa taala yàlla bàyyil na fii sëñ Muntaxa ak sëñ Maamun Mbakke ñu yàgg fi loolu te ànd ak wér ndax ñoo ngi man nag maa ngi waxee ci kàddu parents donga yi di daara sëñ Maamun Mbakke fii ci Cambérène 2 ci wetu jumaay ji jumaay Cambérène 2 ji ci kàddu donga yi parents donga yi ci laay wax xam naa yaram bi sax taxul mu kii wante nag comme man maa yor seen kàddu su ma waxee rek day mel ni ñoom ñëpp wax nañu maa li fi teewal di sant sëñ Maamun ci daara ji nga xam ne liggéeyal yàlla bii muy def te ku xool donga yii wax jiñ fi wax turu yàlla wiñ fi tudd man yéem na ma man de jàngaate naa ci te yeneen parents yi jàngaate nañ ci ndax xam nañ lu suñu doom xam nañ lu ñu xamul kon nag nañ leen fas yéene taxaw ci liggéey bii kenn ku am sa doom surtout école bii di tëj nag ku am sa doom indi ko fii ci daara ji ndax fii kat soo ko fi indee incha allahu rabbi la nga ci am di nga ko bëgg la nga ca bëgg di nga ko am ndax man dama cee am sama doom fii la jànge ba wàcc muy sant sëñ Maamun di ko gërëm fu mu toll dana yaay sëñ Maamun a baax seetal ku la jàngal ba nga wàcc nga di ko sant di ko gërëm kon xam nga ne koo kenn gënu ko ab sëriñ toujours donga ba da ko daan ragal waaye sëñ Maamun ab dongaam ragalu ko ndax mbaaxaayam sëñ Basiiru mii fi nekk nag moom itam doxinu sëñ Maamun rek lay dox ndax sëñ Basiiru teey na baax na mën naa jàngale macha allah kon sëñ Basiiru dañ lay ñaanal yàlla na nga yegg te yeggale yàlla na sama borom def la mag te nii nga commencé yàlla na sama borom def ko mu gën a continuer ma nga am say njaboot ba ubbi leen ay daara ñu jàng ba wàcc yàlla na ko yàlla def bi jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di sant soxna yi ci kër gi ndax soxna yi ñoom it kenn gënu leen ndax donga yi ci kër gi man su ma fa mësaa ñëw sama doom ji moom ñoom amuñu frontière ci kër gi fu ne la ñuy dugg xam nga ne ab dongo ko yor te di ko bàyyi sa néeg muy dugg ak a génn ku baax a ngoog waaw kon nag ñoo ngi sant sëñ Maamun di sant soxna yi di sant parents donga yi nga xamante ne tam dañoo indi seeni doom fii kenn gënu leen ay maa ngi ñaax nag nit ñi nañ jël seen doom yi yóbbu leen ci daara yi ndax jamono demee na noo xam ne fi mu nekk ni ku jàngalu sa doom wacc nga ko jamono joxasoo na de ku nekk ku am jaboot rek war ngaa tiit kon école la ngi tëj jël leen seen doom yi yóbbu ko ci daara yi ñoo ngi ñaan yàlla nag sëñ Maamun lii mu sémb yàlla na sa borom ba yàlla na yegg te yeggale waaw man nag li may xam ci daara ji dafa bari ndax damaa yàgg ci daara ji depuis sëñ Gédale woon ba negg ni si ba sëñ Saam ba sëñ Maamun waaye daara ji ni muy doxee bariwul daara yu koy doxee ndax sëñ Maamun mii amul lenn loo xamante dina ko teg paaraab donga amul ñun daal ñooy seet li nga xamante nii suñu xol attan na ko ñu koy indi ci daara ji kon nag képp koo xamante ni nii am nga loo mën a jàppalee daara ci daara yi sëñ Maamun ji ñëwal
man de maa ngi lay woo li sabilillah kenn ku ko am na nga ko indi ndax da ngay xam ne sëñ Mamoun mii daa tegiwul dara ci daara ji am na ñoo xam ne li ñu warloo weer bu dee dinañ ko indi am na ñoo xam du ñu indi wante nag comme man xam naa daara ji xam naa li sëñ Mamoun di daj ma leen di sàkku julliti yàlla yi kenn ku ci nekk loo man ci daara man ci li sabilillah na nga ko indi def ci daara ji ndax sëñ Mamoun am na jëwrinam joo xamante nii muy sëñ Matar moomu lépp lu waay teg ci loxoom day mel ni ci loxoom sëñ Mamoun nga ko teg ndax lantinoor la du tëyeeg diw maa ngi yor numéro am fii nag damay joxe sax numéro bi nag ba nga xamante ni kenn ku ci nekk loo mën a dimbalee daaraa ngi nii yoo xamante ni nii lu ci waay def wëccoo ko ndax sëñ Mamoun day Mbàkke la sant mënoon naa tibbee loxoom di joor ak càmmeñ waaye defu ko dafa féeteeg yàlla ak alxuraan yàlla ak alxuraan la ku féeteeg moom yàlla dana féeteeg yow ba insha allahu rabbi lépp loo ñàkk rek sans borom dana la ko wutale ndax yàlla ak alxuraan kon nag man maa ngi sàkku kenn ku ci nekk lu waay am bul xeeb numéro bi maa ngi koy joxe nii waaw numéro bi sëñ Matar la mooy loxoom di joor bu sëñ Mamoun te lu ko waay jox dana ko teg ci loxoom sëñ Mamoun te lu ko waay jox ci biir daara ji la jëm waaw numéro bi ma ngi ni 77 459 20 11 77 459 20 11 kenn ku ci nekk daal maa ngi sàkku ci yow lépp loo man li sabilillah indi ko dugal ko ci daara ji ndax da ngay xam ne nii li nga xamante ne alalu àdduna lu ñu mën di jëf fii ci yeneeni mbir yoo xam ne alalu àdduna la fii la yem ku la woy nga may ko ay millions fii la yem amul lum lay faye fee waaye bu dee ci daara nga ko dugal insha allahu rabbi bala nga koy xam ñun la yoox ci biir bàmmeel su boobaa bu la yàlla fayee nga xam da nga naan su ma yëgoon day li ma yor dinaa ci yëkkati def ca biir daara ja li ma yor dinaa ko yëkkati def ko ca biir jumaa ja li ma yor naa yëkkati def ko ca biir jàkka ja kon nag nañ leen fas yéene taxaw te dugal suñu doom yi daara te fas yéene jàpp ci daara gi sa doom it doo ko yëkkati jox ko ca daara ja rek daal di bàyyi doona day xaw a metti ci sëñ bi ku fi sa doom nekk jàppal ku fi sa doom nekkul jàppal waaw maa ngi leen di gërëm nag di leen sant di sant sëñ Mamoun nag di ko ñaanal Mbàkke mu yàgg fi loolu te ànd ak wér ndax jëmm ju baax a ngi nii jëmm ju gore jëmm ju xamante ni oyof toy soo ko gisee rek da ngay jàngat ci moom ak taalu bi kon maa ngi leen di gërëm di leen sant di leen ñaanal yàlla lu ci dëng nag ngeen xam ni rek sama jëmm ju xeeb la jub rek ñu xam ne nii ñu sant ko sama borom sëñ Matar rek ñoo ngi koy sant di ko gërëm wax dëgg yàlla jàpp na ci liggéey bu baax a baax a baax a baax na ngeen xam nag numéro bi ma joxe fii lu ci waay joxe na sam xel dal xam ne ci biir daara ji la jëm ndax man damaa nekk ci daara ji te xam naa li fi xew sëñ Matar mi mooy loxob sëñ Mamoun waaw lu ci waay joxe na nga xam ne ci biir daara ji la jëm te def nga ko li sabilillah te yàlla dina la fay insha allahu rabbi jërë ngeen jëf baal leen ma ak baal na leen yàlla nañu yàlla boole jéggal waaw war la sonal waaw day fàtt naa seex maanaam seex moo jot li seex doon seex asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu mbokk jullit yi fi teew ci bisu alquran bi ak xasida bi ñu ngi leen di nuyu Sëriñ Mamoun Mbacke mu ngi leen di nuyu di leen wax ne yéen ñi nga xam ne yéen ngi teew ci bis bi di bisu alquran di mbokk jullit di mbokk taalibe yéen ñëpp sëriñ bi mi ngi lay nuyu ku ci nekk ci sa tur ak ci sa sant sëriñ bi nee na mi ngi jiital nuyoo bi ci kilifaam sunu kilifa gi nga xam ne
muy kilifaam gi nga xam ne amul ñu dul ñoom. amul ñu dul ñoom. ñu jël nuyoo bi ak siyaar bi. sëriñ bi nee na mi ngi jël nuyoo bi ak ziyaar bi. nuyoo siyaar bi ak nuyoo kilifa yi ak seenub siyaar. ak nuyoo kilifa yi ak seenub ziyaar. teg ko ci loxo Baye Serigne Mbacke. di ko teg ci loxo Baye Serigne Mbacke. mi nga xam ne moo fi teew di jëmmi suñu waajur. mi nga xam ne moo fi teew di jëmmi waajuram. di jëmmi itam Serigne Cheikh Asta Walo. moom it di jëmm Serigne Cheikh Asta Walo Mbacke. waaye maanaam suñu baay bi nga xam suñu Gédé mi nga xam ne. waaye ak jëmmi waajuram bu tedd ba di Serigne Gédé mi nga xamante ne. bis bi ñu koy tàmbali. bis bi mu koy tàmbali. 2005. ci ndigalal lañu ko tàmbalee. ci ndigalal Serigne Gédé Mbacke di waajuram ci la ko tàmbalee. mu ànd ko ak ñun. nee na it mu ànd ko ak moom. at mu ne. nee na it at mu nekk. mu ñëw def ci daara ji. mu daal di ñëw moom Mbacke Balaye def ci daara ji. 7 fan. def ci daara ji 7 fan. ba ci at mi mu fi mujjee. nee na ba ci at mi nga xam ne moom la fi mujjee. bi ñu koy waajal. bi ñuy waajal bis bi. fekk mu nekk ci clinique bi. fekk moom Mbacke Balaye mi ngi nekk ci clinique ba. ma ne ko bis bi te ñu ko fomm. nee na moom sëriñ bi mu ne ko ah Mbacke bis bi te ñu ko fomm. ba nga tane. ba nga am ak wér. mu ne ma déedéet wéyal leen liggéey bi. nee na mu ne ko déedéet wéyal leen liggéey bi. balaa booba dinaa tane. mu ne ko balaa booba dinaa tane ci kàttan suñu borom. bi mu génnee ci clinique bi itam. nee na ba mu génnee ci clinique ba. ma fekk ko. nee na moom sëriñ bi mu fekki ko. ma fekk ko kër El Hadj Malick Sène. nee na moom mu fekki ko kër El Hadj Malick Sène. ndax moom fii la daan nekk ci daara ji. nee na ndax moom Mbacke fii la daan nekk fii ci daara ji. waaw ndax Ndakaaru li mu fi bëri ay taalibe lépp. nee na moom Ndakaaru li mu fi bëri woon ay taalibe lépp. maanaam alxuraan dëkk alxuraan da koo ñoroon. maanaam moom Mbacke Balaye dëkkoon ak alxuraan.